kon mbokk yi gis ngeen ko noonu kilifa yaa ngi noonu sëñ Habib moom sëñ Fallou gis ngeen ko nii ñu ngi réception bi moom mi nga xam ne moom mooy jiital kanam sëñ Baara moom sëñ Cheikh Baara Khourédia mooy ànd ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoo nekk Sam ca baax na waaw jërëjëf waa jaar Mbacke Balla kay alhamdulilah jàmm rek kay sëñ Fallou moom sëñ Baara Khourédia waaw Mbacke jërëjëf kon gis ngeen ko nii kon ñu ànd rek wan leen njaboot ak sëñ Baara Khourédia nga xamante ne bi ñoom ñoo ñëw fii tey ci Sam waaw sëñ Fallou moom sëñ Baara Khourédia mi ngi nii ne ko nii mu ànd ak sëriñ nanu defal gis ngeen ko nii tey jii képp koo xamante ne bii forage bi daanaka yóbbu ndox balaa mat ñaari waxtu dina fa yegg loolu nag ñu ngi di ci sant Serigne Touba waaye di ci sant képp koo xamante ni bi membre Touba ca kanam nga moo xam collecteur nga wala moo xam noo mën a yëngoo ci Touba ca kanam rek tey jii 1000 francs yi ñu doon joxe weer wu nekk tey jii saafara na loo xamante ni bi képp ku ci daa joxe sa addiya yi woo da nga ca jot kon mbokk yi mi ngi nii forage F6 pare na buñ fi jógee nag dem ci F4 ngir mën a matale nag lépp loo xamante ni bi ab liggéey la bu Touba ci kanam engagé ngir Touba képp ku fi nekk mën a am ndox ndax sëriñ bi moo ko ñaanoon moo ne moon wa maskani salli minal fujjaari wam nun alal ahli bi ma in jaari kon ñaan googu suñu borom nangul na ko moo tax bi ndox mi amee jafe-jafe Touba ca kanam jóg dégagé lu ëpp juróom fukki million wala lu ko ëpp ngir saafara ko te loolu nag du xaalisu kenn xaalisu taalibe yi la kon nañ gën a booloo ba lépp loo xamante ni bi lu jëme Touba ca kanam la ñu def ci mouvement ak lu mën ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ànd ak seen mbokk seen xarit Mouride Mbaye ci yaatal yi nga xamante ni bi bëgg nañ fu waay nekkoon amoon jafe-jafe wala nga tiit wala nga yaakaar ne am nga mbokk mu ne Touba am jafe-jafe ndox suñu borom indi na saafara jërë ngeen jëf